asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na naafila yi ñu am ne sëriñ Suhayb Mbakke radiyallahu anhu du ko andi ci téeram boobu di Qurratul Ayni. daa gis ni ñoo xam ne dañ daan naafila fukki rakka ak ñett waaye dañ koo bàyyi di naafila googu laaj ba xam ndax am sëriñ bi noonu la ko digle woon wala daa bëgg ñu naafila yi ñu baaxoo def ba noppi tekki loolu. waaw loolu de dafa mel ne ndolloon la bu Ramadan dikkee dañoo bëgg ñuy ful lu baax la ñuy def ne fukki rakka ak safa witar moom ndigal la loo xam ne ci koor ak lu dul koor sëriñ bi joxoon na ci ndigal ñëpp ndax moo wérdu maaxoos ñu ànd te joxoon na ndigal murid yëpp ñu jëfandikoo wérdu maaxoos kon mel ne na ñëpp war a jëfandikoo naafila googu ci koor ak lu dul koor fukki rakka safa witar su ko defee nag bu Ramadan dikkee naafila yooyu nga xam ne ay nit ñu baax ñoo ko nettali ñu yokkee ko nag li ñuy jaamu yàlla ci xiyaamu layli jublu googu la waaye du ne day taxawaayu naafila yi ñu baaxoo def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day liggéey weeru dañu di ko fay ñeent fukki junni waaye nag buñ ko fay da koy dafay dépasse muy laaj ndax boobu kooku ku at mi jeexee day këlkël li mu jot a am ci xaalis mu génneel ko asaka wala déet. asaka ngir mu war nit ki day am nisaab denc ko at maanaam ñeent fukki junni yooyu bu ko doon denc di ko denc ba mat nisaab bis boobee mu mat nisaab bis boobu lay jàpp bu bis ba dellusiwaatee ca xaalis bi manqué wul nisaab asaka dool ko war waaye bu doon fayeeku million te million bu fayeeku balaa weeroo dee mu lekk asaka waru ko bu fekkee lekkul lépp waaye lam cee denc it matul nisaab bu ko doon dajale nag weeru dee mu denc dara ba mu mat nisaab bis ba mu matee nisaab bis boobu lay xool bu dellusiwaatee ci déwén si te manqué wul nisaab asaka dool ko ca war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jàpp ba noppi doomam bu jigéen wala soxnaam ñëw laal ko ndax loolu day yàq njàpp la déet. bu fekkee daa jublu doom joo xam ne dafa taq sobe bu ko laalee loola jotewut ak njàpp mi dara waaye laabu xabas la koy xañ mooy bu fekkee góor yi daa taq sobe bu ko laalee taqal ko sobe ci yéreem wala ci yaramam kon war naa raxasi loola waaye loolu bokkut ak jàpp. bu fekkee soxnaam da koo laal nag moom laal ga mu yëg ci bànneex kon jàppam tëj na bu fekkee ba mu koy laalit moom daa jublu woon bànneex bu fekkee moom moo laal soxna si di jublu ci bànneex jàppam tëj na bu ko jublu tëye ci bànneex it jàppam tëj na kon daal bu jublu amee wala yëg bànneex am jàppam tëj na bu ci benn amul nag loolu tëj jàpp bu fekkee gone gi nag xëy na mu yor sobe laal ñu laal la xëy na taqal la sobe si loola xabas la taqal da nga ko war a raxasi waaye jotewut a njàpp mi dara wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg xam yéene nan lañ koy defee. yéene mooy jublu maaye dañu bëgg li ngay def nii lañ koy jublu mooy lañ koy yéene bu dee jaamu yàlla dañuy bëgg nga jublu ci loolu masalan tey kii jàpp yéeg ne daa demoon ci wanawu kon jàppam toj na mu jël sa salaam duy ci ndox fas ci xolam ne sobe si yii na ci moom lu bëgg a dindi te jàngal nañ ko ne ko ni mu koy dindee mooy mu jàpp mu jël sa salaam ngir jàpp loolu mooy yéene dee su ko wax ci awlaat dañ koy fas ci xol fi ne ci misaal kiy jàpp ak kiy jàngu ñoo nuroo lu ñuy def kiy jàngu mën naa raxas loxoom mën naa sël mën naa raxas tànkam waaye boo ko laajoon looy def day jàngu moom seet la yéene tànkam yi tàq la jubloo raxas lu mooy jubloo ki nga xam nag daa dem ci wana wa yëg ne sobe nekk na ci moom soo xam ne fii rax dindiwu ko du mën a julli mu dem di ko dindi jublu sobe si dañ loolu mooy yéene buy julli it noonu bu kàbbaree yëkkati loxoom jublu ne li yàlla santaane ne bu waxtu jotee nañ ko defal moom la jubloo def loolu mooy yéene. koor gi it ki nga xam dafa jublu lekkut naanu bàyyi yi dogloo yëpp te jublu ci jaamu yàlla ngir dafa ndigal yàlla jublu loolu mooy yéene. ki ko def ngir régime nag nga xam dafa bëgg a wàññi aw yaramam kooku it loolu mooy yéene. loolu lañ jublu li tax ngay def nii daal lan la moo tax koo muta am xel mënta yéene ndax kooku la muy def jublu ci dara kon jaamu yàlla bu ne yéene mënu cee ñàkk yéene it mooy xàmmee jaamu yàlla yi nga xam ne farata la ak sunna la ndax bu tisbaar jotoon nga jóg julli ñaar rakkaat yooyu yéene ca jublu ci mu nekk naafila la nga julli yeneen ñeenti rakka
jublu ci mu nekk farata lu farata kon yéene mooy xajjale yi doon farata yu du farata mooy xajjale li doon jaamu yàlla ak li nga xam ne aada wallahu taala alam mbokk mi laaj ne ndax boroom kër sañ naa wax soxnaam ne ko fase na ko ñetti pase ci benn jataay ndax pase yëpp day dog bu baax waaw ci mazhab imam Malik bi ñu nekk day ku wax soxnaam ne fase na ko ñetti pase lay doon parce que moom nanguwutu fay la nanguwutu fasaat faaw baax de sëw ji moo ci am nga door ko sañ a takkaat li doon cosaan nag mooy nga fase takkaat fasewaat mu ñaareel nga takkaat fasewaat mu ñetteel ñu door ne nag suñatoo ko fay la waaye ñett yooyu nga xam daa waroon toftaloo nag ku ko sësale ci benn baat it dañ koy jàppee li nga wax nee na fase nga sa soxna ñetti fase kon dootoo sañ a ànd ak moom fi yëg iddaw ba iddaw jeex mu sëyi feneen ci dogalu yàlla mu jógee fa iddawwaat soo ko bëggee nga door koo takkaat ci kaw waro ko joxe can buñ juboo ñu may la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fi mu nekk ci Espagne dañoo seeni weer yu gisuñ ko am ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom dañuy sukkandiku ci yeneen réew moom nag réew bi leen gën a jege mooy Maroc waaye nag daa njëkkoon a fas yéene jàpp woor ginnaaw bi nee na mu yëg ne Maroc wóoruñ mu fekk yéene ja muy la nga xam loolu luy atte yéene jooju mu ko wartoon koor kenn du ko yéene te amoo yaqiin ci ne weeri feeñ maanaam da ngay am lu leer naññi ci ne weeri feeñ ne door a sañ a yéene kon yéene jooju mu yéene woon te amutoon lu ko leer ci ne weeri feeñ ne yéene yu baaxul daa bokk ci sart yéene ci koor mu nekk lu ñu dogu te jiitu fajar nekk ci guddi gi bu ci benn manqué rek du nekkatul yéene duñ jàpp kon moom bi mu yëgee ne weeri feeñ na wala boog seenu nañ ko gisuñ ko réew yi leen gën a jege laaj nañ leen feeñu fa dañuy matal fanweer nag bisu fanweer bu jant bi sooyee nga xam nañ ne suba ma benn fan ci guddi googu lay yéene balaa fajar jot fu mu fi yéene baax na balaa fajar jot woor weer wépp wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen ju nekk ci ab sëy boroom këram tukki ban diir lay am boo xam ne bu amee doom boroom kër bi mën a wax ne jurul doom ji te rëbboo du ci am wala benn mooy ñu may ko soxna si jotuñoo gisee mosuñoo gisee soxna si am doom loolu la dañuy jàpp ne juru ko ndax gisee amul mosuñu wéet ñaar wala ñu may ko mu wéet ak moom mu am juróomi weer da di am doom yi nga xam ne kon daa amoon jurul doom ji ëmb du yees juróom benn weer ñu manqué juróomi fan la ñuy wax wala boog li ñuy tuddee gën jaa sori diirub ëmb loolu nag bu dee ci borom xam-xam yu njëkk yi dañoon wax ñeent ba juróomi at bu fekkee daal wéet nag moom tukki bàyyi ko fi fii ak juróomi at ci ñoom bu fi doom juddoo day jàpp ne borom kër bi mooy bàyyi lii tax ñu dàq ko mu saxal ne laablu woon na ko ba nag ñu def liaan ñu rëbbonte donte nag boroom xam-xam yi médecine yi ak yeneen boroom xam-xam fekk sax saxal nañ ne ëmb du ëpp at te wax jooju nag ju dëgër la ba jamono yi ñu toll médecine li ñuy wax mooy doom mënta nekk ci biirum day am lu ëpp at benn mu génn ba mu loru moom su boobaa nag koo xam ne tukki na at moo xam ne jaaru fi nga xam ne bi mu gëjee gisee ak soxna sa mën na at bu fi soxna sa ëmbee mën nañu jàpp ne jurul doom jo kon jërul liaan buñ sukkandikoo ci di téeri doon wax démb ne moom fii ak juróomi at doom ju fi juddu te fekk borom kër bi wéetoon nag mu laata muy génn dañuy jàpp ne doom wallahu taala alam mbokk mi laaj lan mooy tax nit ki bokk ci yoonu murid des na ci bokkee muy aju des na ko defee ci jël wérd des na ko defee ci jaayante des na ci jaare aju bokk ci yoon wi jaayante kenn ci kilifa yoon wi koo xam ne am na ndigal wala jël wérdu maaxoos yi nga xam ne mooy wérdu sëñ bi lu ci nekk bunt la ngir aju ci sëñ bi bokk ci yoon wi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne day wér de tudd yàlla waaye nag xamul baat yi li muy tekki kooku luy àtte waaw lu mel ne jàng alxuraan ak tudd tur yàlla yi xam maanaam yi am na ci solo lool ngir dana tax nga gën a mën a teewlu
waaye bu xamul maanaa it te jàng ko njàng mu wér mu baax it dana am tiyaaba bu ci yéenee jaamu yàlla donte nag fexe ba xam maanaa yi di teewul waale maanaa yi di ci jéem a naq boppam loolu mooy li gën waaye jëm ñi tudd yàlla rek alxuraan nag wax ji yeneen xeeti zikar yi bu mu ciy wax te wax ko nañ ko war a waxee incha allah taala aw yiw lay doon ci moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne ñaari loxoom yépp dañoo lakk ba buy lekk dañ koy leel mu ne kooku nu muy jàppe noonu muy lekke noonu lay jàppe bu amee ku ko mën a dimbale mu jàpp lam man mu defal ko lam mënul mu defal ko su amul kenn ku koy defal nag lam ca man lay def lu mu ca mën raxasal doonte day képp safla gi sotti ko ci tooyal yi mën a tooyal boobaa loolu la man su may def lépp su ko mënul day def lam man dem julli wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax takk pettaaw dagan takk pettaaw takk béjjën yooyu ak yi mel ne yooyu yëpp loolu la ñuy tudde boggal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko terewoon loolu dëgganut ak jullit di ko takk wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ay aada yi am yoo xam ne jigéen juy sëy dañ ko koy defal yoteeg moom nee na di wax ju ñaaw ak di génne ay awra lu atteb islam ci loolu lislaam day tere wax ju ñaaw di tere génne awra loolu bu dee noonu la demee lu araam biir wur ko def bu dee aada it aada ju bon la joo xam ne lislaam dafa màbbu aada yu bon yëpp tàggale ko seeni waram wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax kuy sangu farata sañ naa yéene rek xëppoo ndox mi noonu waaw sangu farata day li ci mënta ñàkk mooy yéene ji ak matale yaram wi ci ndox ak bomb te dafa ndaw ko ci jenn waxtu jenn jokkale ko yooyu daal bu ko mënee def anam bi ñu ko defee na jiital lii na ca teg lii anam woowu lu ñu sopp la ci lay jaamu yàlla gi di gën a mate waaye saa bu yéene woon dugg ci ndox bomb fu mu war a bomb fépp yaram yépp bomb bu génnee lan bu ci yéenee sangu loolu sangu kon dafin wi dañ koo taamu waaye nekkul ne faaw nga jaare ci noonu mbaamu mbaa doy bu yaram mi dajee ci ndox fépp mu tooy bomb fépp te yéene ci sangu te loolu lépp mu defe na ko jenn jamono day jàpp na ca ngay limat na waaye dañoo taamu nag dafa ko ni njëkkee lii tekki lii wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wéradi gu yàgg mënta woor ndax day génne mudd wala déet ak buy génne mudd noonu la mudd bi toll waaw koo xam ne day fajkat yi xamal nañ ko ne wéradi yii mënta ànd ak koor boo wooree mën ngaa faatu wala mën ngaa ñàkk ab cër waa dog da koy war kooku nag benn muy wéradi koo xam ne am na yaakaar ci ne dana wéri ñu koy faj am na yaakaar na bàyyi saa yu wéree fay bu fekkee ne amuñ ci yaakaar nag te it amul jenn jamono ju mën a woor bu dee day loo xam ne tàngoor wi la dul mën a woor waaye bu jamonoy sedd dikkee dana mën a woor waaye day bàyyi ba jamonoy sedd dikkee mu fay bu fekkee nag wéradi gi mëni su ko boole di woor jenn jamonoy at mi te wéradi la goo xam ne amuñ yaakaar ci ne dana wér kooko woor wàcc na kooku nag dañuy wax ne moom sopp nañ bis bu set mu xëy joxe am mudd benn mu xëy bis sax bu ñu xëyee woor mu xëy joxe ko wala mu dajale ko weer wi dee mu xam ñaata fan la fan weer la wala ñaata fan juróom-ñeent mu génnee lu toll noonu ci ay mudd joxe mudd nag 625 grammes ci ceeb la te ceeb 625 grammes mooy liibar ak xaaju gën waa liibar wallahu taala alam mbokk mi laaj diggante géwél ak ràbb ñuy takkante lu ci lislaam wax yooyu du mbiri lislaam loolu suñuy aada ñu féete fii ñu am lu ñu jàppee ak ñu jàppee séddale gi séddale nit ñi ci wàllu gu mel noonu ay aada la waaye du diine moom ab jullit la xam bu tënku bu jaar yoon soobu yoon yonentu islam daal la mu waxoon mooy bu leen nit dikkalee di wut soxna xool leen ñaar jikko ja ak diine may leen soxna xool lañ ko wax muy ko jikko ci rafet di ku tënku ci diine borom kër baax bu xob waaye gis nag suñuy aada waaye lislaam moom lii la jàngale wallahu taala alam mbokk mi laaj ne tànkam day metti ba buy julli
dana mën a rukkoo dana mën sujjóot waaye buy toog nag faw taal tànk bi day xew a tàll ndax dara mën a wéy di jiite ñoom daan jiite. waaw koo xam ne day amoo gàllankoor buy tax doo mën a def ab ponk fekkee daal mën naa rukkoo na mu waree mën a sujjóot na mu waree mën naa jiite waaye bu fekkoon nag wér gi da ko gàllankoor ba am na ponk boo xam ne mënu koo def kooku moom ku lottu ci loolu du jiite ku lottul ci ponk ba walla gën moom mu wut keneen ko di jiite mu bokk ci sàpp si waaye bu fekkee nag yàqulu ko benn ponk danga rukkoo ni ñu war a rukkooyee di sujjóot ni ñu war a sujjóotee bu dee taxaw dana taxaw ni ñu war a taxawee su boobaa nag sañ naa jiite wallahu taala alam. bokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañu ànd ak kilifa bu ñëwee ci jumaa ji ñaar duñ julli xanaa di garde kilifa yi muy laaj loolu yu atta bi lislaam bu fekkee ñoom day ay gan lañu jóge bitim réew wala jógee ci biti dëkk bi nekk ay musaafiroon ñu tukki si nga xam ne julli ajjuma warul leen ñu ànd ak kilifa goo xam ne bëgg a sàmm sécurité mooy seen liggéey suba sañ nañ ko ndax ñoom ajjuma warul leen waaye koo xam ne ci dëkk bi nga dëkk ajjuma war la moom bu julli jotee da nga war a dem julli ji wallahu taala alam.